rek ami site internet suñu live tv keneen ku àdduwaat rek ci kaddu yi nga xamante ne rek dinañ koy tuumal Ousmane Sonko ku ne nag ay lobby ñoo koy daal di financé di Pape Alé Niang moom nag la mu daal di xam ne dëgg kii di Macky Sall nag na bàyyi xelu askan wi nga xamante ne rek moom lay foye ndax gënu fay muus kenn ginnaaw rek bu dee nag kii di Ousmane Sonko jot na lu toll ci 20 millions de dollars yoo xamante ne rek dañ ko daal di jébbal na Macky Sall naka fexe rek ba indi preuve wala sax mu daal di wax machine am yi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy waxal mu daal di indi nag mbir mu nu mel ay leeral ba tey rek la mu daal di xam ne rek nañu bàyyi di sosal kii di Ousmane Sonko muñ ko daal di publier rek ci page Facebook am ba tey rek na leen lu Pape Alé Niang daal di xam ne rek moo di ne nag jamono ji kii di Macky Sall rek ak réewam nag ci lajj gu métti la ñuy waaj a dem moo tax rek lu ñor ñu wax lu ñorul ñu wax buñ sonal kenn nag te bàyyi li nga xamante ne rek moom lañu nekk di wax di ko sosal kii di Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info site internet bi di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doo rek wiiri jaare daare bi nga xamante ne rek moom lañ doon amal ci audience spéciale bi Ousmane Sonko jamono ji nag jàpp nañ ko ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 ginnaaw nag ba ñu ko jébbalee fi nga xamante ne moom mooy ci tribunal grande instance bu Ndakaaru boobulee audience nag daañu ko amal ginnaaw collecte bu am solo bi nga xamante ne rek def nañ ko ñeel parrainage yi ñu fàttali leen nag ginnaaw rek ba avocat Ousmane Sonko yi sàkko woon rek ñu daal di annulé rek li nga xamante ne moom mooy radiation ci liste électorale yi Ousmane Sonko jamono ji nag boobulee audience daal dinañ koy jàpp ni ki mardi yema fukki fan ak ñaar ci weerum décembre bu 8h jotee ba tegal fanweeri minute foofa ca salle 4 bu palais de justice jamono ji nag datu limite li nga xamante ne nag moom mooy collecte parrainage daal dinañ koy jàpp ni ki fukki fan ak benn ci weerum décembre Ousmane Sonko ndax dañ koy exclure ci élection présidentielle waaw wala déet lu mu ci munti doon rek ñu ngi xool di xaar fi wanent di mujjee ay gëttam jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info